woon ab say dina gën a yombal li ñuy def dina tax lu lu génn ci rek ñu impliqué ci mbëri xam nga li tax lu génn ñu impliqué ci mbëri rek mooy ñàkk a déggoo mais bu ñu déggoo bokku ndey bokku baay du ñu impliqué ci dara quoi parce que mbër xañul ci dara quoi. mais bébé li ma jaaxal tey nit ñi ñu ngi doon xaar moom de la lutte taxawaay bi ëpp lii ndax gis nañ ni ñi fi nekk tey kaar bi ñoo ñëw ñeneen ñi mu mel ni kon ñàkk a booloo mbëri feeñ ci tey. waaw man mii xaaroon naa ko lu ëpp lii collectif bu ëpp lii xaaroon naa ko mais nag lu dul doy loo ci am lu dul jeex loo ci am mu doy mun naa am lii nañ ci tiré leçon buy tax. dëgg la. waaw léegi femme bi nag moom man ba tey guerre bi jeexagul ñu ne femme bi quoi xamul tax day doog a wootee ci waa làmb la woo yéen sax day na woo dañu daa ñëw ku yëngal làmb ba mu yëngu man looloo ma yëngal démb. lan la ciy gagné. amul lu ci gagné quoi. parce que gis nañ mu laaj ay millions. mais est-ce que amul ñu ko yónni ne ci ginnaawam xaw ma allahu axlam mais nag moom bu nekkee France di jaay parfum bi jar xam nga làmb nag moo mel noonu làmb moom luy jaay bu ci ñëwee jar bu jaree dem mais lim ci bëgg du ci am ndam parce que bu gars yi jógee en masse ku dul moom sax mënul ci mbëri dara parce que mbër bi bu nekkee koñam su wootee mbooloo dafay bëri te du génne ñaar dërëm amaana dañuy génne di ko joxe lu ministre bi mënul député bi mënu ko maire bi mënu ko sénateur bi mën na ko mbër bi mën na ko koñam lu tax mbër duñ ko jox axam ak yelleefam ñun ñoo takkawul benn say nanu bokk ndey bokk baay benn tàkkusaan ku ne may sa morom xaalis ñu rayante après na dem mais bu intérêt comme jotee na ñëpp génnandoo en masse ñu guerre loolu parce que boo xoolee syndicaliste yi ñoom ñëpp ñu jóg élèves yi bërki démb gis nga bi ñu leen jàppee fee benn boo leen ci jàpp xaw ma ñëpp génn koo laal ñëpp génn te mbër ngay laal ku nekk toog sa kër wala damaa am entraînement nañ bàyyi loolu mbër boppam dong la bëgg su may wax nag ñu ne damaa bëri wax ma wax damaa sañ wax te xam li may wax te bëgg di ko wax ngir mu jariñ li may wax ci dëgg laa koy tag nag séenu ma ku ma ci gërëm séenu ma ku ma ci wax merci yàlla sama borom rek laay jël seeri ci loolu monde de la lutte nañ ko defaraat quoi yéen am ngeen ci part de responsable ndax li baax yéen a koy génne donte li bon it yéen a koy génne mais li baax it yéen a koy génne nañ ko waxtaanee nañ ko takkoo nañ ko boole muy benn képp ku ñëw rek képp ku fi teew daal xëy ndekki woo ndaw si li ci jublu daal man dama jàpp ne ñuy fànn doomu jàmbur fànnal doomu jàmbur la ci jublu parce que bu ñu ñëwoon ñëwaale mooy dafa toog ni yëngal daga dëpp na Dakar ba mu nooy yëngal ak lu lamb toog di jaay parfum loolu la wax ma yëngu nag tuuti na ci loolu nag parce que lamb ba mu sos juddoogul te dina dee ba lamb lu yàgg ndax nag lamb ñu ko sosoon xaaj bi dee na seen i doom di juddu ba seen i sët di juddu kon moom mënu ci dara lamb bu bëgg a yàq yaa yàqu ndax suñu nation la suñu la bokk man mii mbër bi sax ma bëgg a yàq lamb yàq waxuma la moom mi nekkul mbër kenn xamul lu mu doon nañu bàyyi tout tranquille ñun uduñ ci moom dara parce que ñun jigéen duñ jéem ci moom sabaan na dem ak ayam bàyyi ñoog suñu jàmm ñun waa lamb daal nañ takkoo benn say képp ku fi teew gërëm nañ la sant nañ la di ñaanal gëri ni yàlla doon tàngaay ci moom mu mel ni démb heure bi nga def déclaration yéen ko Gris 2 yabaluma Gris Bordeaux 1 yabal aja Serigne noo gisee li nga xamante ne bi moom mooy verdict bi waaw kontaan nañ bi très parce que considération fi moom kii yéen kenn quoi salon sa dox yi rek Gris 2 moom di yàlla bi baax la am benn problème macha allah ñu nekk mooy at xam nga loolu coo wax ci dara da ngay détaillé daal vraiment di koy masawu baax baax ñaan jàmm ci réew mi ñaan jàmm ci équipe bi ñaan jàmm ci waxlu lamb daal vraiment daal ñu gis taxawaayu mbër yi waaw mooy war ñoo may ndax xaaj ñoo bokk ndey bokk bàyyi saa da nga mën a fii sa noonu sax yéenoo ko fi sa noonu yéenoo ko fi tey maanaam fii quelle soit situation lu mu ñëw si àdduna nit ki même bu la defoon lu gën a métti si àdduna boo xaatee li nga ko war a tëj maanaam ay at du génn du lekk naan ay mbokkam kenn du gis rek ba nga tax maanaam nit dafa taxawaay daal vraiment mais kenn yéenoo kenn daal na wàcc wala tey ñu gis gel bi taxaw ne dëbb naa Ndakaaru jaxase ak lu làmb toog di jaay samay parfum bi ngeen déggee loolu lan lay def ci yéen ñi nga xam ne yéen a moom wax dëgg yàlla xam nga jigéen moo di yàlla xaw ma daal li ma intéressé daal mooy suma frère Gris 2 moo intéressé woon di ko ñaan yàlla lii nga xam te ne moo ko topp kenn xam fu mu ko toppee lan la ñaan yàlla setal ko mu set wécc yàlla may ko mu teewlu si ay njabootam soxnaam ak ay doomam ak ñu waa gi di faas préparé combat yàlla dafa ko tam bu rëy mu mel ni lii mbër yi war nañ cee jàngate lu bari waaw mbër yi war nañ cee jàngate lu bari rawatina mbër yi dem bitim réew mais mbër bu fi ñëw tamit wax dëgg yàlla ku fi ñëw ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ñun écurie Fass parce que ñun Gris 2 du la bokkal mais tamit tey gis nañ ñoom lañ macha allah waa géej waa yeeg waa Pikine yeeg mbër yëpp ñoo nañ vraiment mention spéciale mbër yëpp di la ñaanal jàmm salaam lii nag wax dëgg yàlla leen rek la fi gëj ci mbër yi bépp mbër bu fi duggati fii yàlla na fekk nga liggéey sa këyitu kër boobu moo sa bopp wala leneen mais ay coow ay jotaay yàlla fi gëj daal ci ak lamb àddina loo dundee nouvelle bi nga déggee ñu ne Gris 2 téye nañ ko ah wax dëgg yàlla man dama tiit sumay mbokk tiit nañ suma yaay rek boobu léegi nalaw wax dëgg yàlla 9 heures suba ba léegi maa ngi fi taxaw wax dëgg yàlla ak sumay mbokk mbëri ndax kenn génne wu ko
Maodo ku baax la ku yàlla vraiment di nga ñaanal jàmm salaam daal vraiment. yàlla def na bi mu jàkkaarloog devant justice waxtaan ak moom waroon na tëdd 2 ans kaso waaye bàyyi nañ loolu yëpp alamaan ko 500 000. waaw mais question si dafa liberté saa yi ba mu la waawoon maanaam 10 milliards liberté génn maanaam yeewu taxaw sa bunt kër nooy air dara dax ko non billaay walaay dara dax ko nga war a gis sa yaay dara dax ko nga war a gis sa doom dara dax ko dama ne bu tuddee 2 ans saa yi moom ne nekk say mbokk kenn xamante ne situation nga nekk saa loolu beneen dimension la quoi vraiment te Gris wax dëgg yàlla nag ngeen ku xam la am na xam ne du coow quoi du seytaane moom day defar rek li ñu féetee kese lay wax dëgg yàlla vraiment. yow lii lan nga gis ne moom la si daw si lii ah man naa ñëw ma wax tur daw si de moo xam de ñëw ma wax tur daal fu daal saa yi yàlla fi jàmm yàgg ba Seydina Mohamed te Gris Fass yàlla fa jàmm yàgg fii nag moom yàlla fa benn mbëri ñëw ci dak si Touba Mbacké génn ko dëgg teraanga tax nga di ko def waaye lii wane ñoom ñoo bokk ndey ak baay tey nag sama ko seet na boo xam ne gërëm ñëpp ñu ko yemale ci Gris Fass ñu ko yemale ci Gris gërëm ñu ko yemale ci Gris moom nu entier ñi te képp kuy takk ngem wala képp koo xam ne la am intéressé na la maa ngi lay sant di la gërëm ndax lii dafa jafe am mbégte wala nga am bànneex àddina bépp ñëw lii képp suñu borom cërale rek xamal ne réew mi nga nekk am dafa cër. li ñu jaaxal dañ ne bëri rek daw ci réclamé 20 millions. ko si kon nit ñi li ñu doon jot xaalis bi loolu la xaalis la bëggoon. waaw xam nga li ma wax léegi xale dama leen ni. waaw dañ ne mbëri dañuy xam fi ma ne leen. du mbëri Sénégal moo soppeeku adduna moo soppeeku kenn ku ci nekk na nga xam fi ngay teg sa tànk na nga xam ñi ngay waxal ña nga xam ñi ngay jëfee adduna moo tëreeti fi mu nekk nii du Sénégal gépp dans le monde entier ñëpp si écoute la ñu nekk moo tax képp kuy wax na nga xam looy wax kuy def na nga xam looy def 20 millions bi ñu ko déclaré dañ ko def yàlla yonante ak Serigne Touba rek ak ñu baax ñëpp ak këru diine yëpp attan Sénégal ak loolu am attanu lépp 20 millions Gris Fass ñoo koy génne waaye 20 millions ba ci téeméeri millions téeméeri junni xam nga ne loolu suñu borom rek ko parfois xanaa daa xëyatul man de parfois dañ maa jaaxal xanaa daa xëyatul dafa mel ne ñii ay kii 40 mais kii xaw ma kii dafa déewi la xanaa xamatuma lu mu doon waaye nag gars yi dama wax ne gërëm naa ñëpp mais maa ngi sant président Abbas Ndoye jàmbaar la nee naa ko léegi xale te am jom tuuti si am jom muy xale bu am défi li muy tuut bëggul koo yab en fait amee ba léegi poosam fekkewu ko dooleem fekkewu ko xam coonam fekkewu ko Abbas Ndoye maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg yàlla na ko suñu borom defal ak lu làmb nag moom ci ñaan laa toll rek képp kuy takk ngem ak képp kuy supporter ak ku bëgg lamb maa ngi ñaan yàlla defal yokk lii la xol bu sedd rek ci barke yàlla man li ma gëm laa lay wax li ma gëmul du ma ko wax mbër yëpp dañoo war lii nii daf ñoo war a tirer de leçon waratuñu indi mbër fii ñu naan ñaari nit a ko topp wala dañoo war a ñun ñëpp mabbeeku ñu xam ne ñii benn lañ. léegi nag wane na ko suñu génnee sax bu sax sonn parce que démb lañ ci nekk di communiqué démb nelawuñu ba man maa ngi nii nelawuma ba léegi nelawuma barke seen aliment nelawuma ba léegi bu cee nekk di wax gars yi yëpp nañ ñëw génn bi ñu yeewoo suba ñëpp lañ doon woo téléphone parce que loolu moo war a nekk bu ñu laalee journaliste yi ñëpp ci kon bu ñu laalee mbëri ñëpp dañoo war a ci dafa am lu ma seet ah tout le monde Bébé Saloum rek moo nekk porteur de voix est-ce que jotul mbëri mag yi di génn di wax Bébé kay est-ce que jotul mbëri génn mbëri mag yi jot génn di wax waay ñoo fi ñu nekk bu ñu xalaatoon ne ñoom tolloon nañ fi ñu toll nii kon li ñu dal ci làmb yëpp wax la benn affaire mbëri yu mag yooyu la li ñu dal ci làmb yëpp mbëri yu mag yi fi des nii yooyu ñoom kese la parce que tey ñun buñ taxawee di xeex benn mbir ñoom waroon nañ mën a génn ñoom xoolal seen wax rek dafa am lu bëri lu muy yokk loolu si ñoom la. damay gis à chaque fois benn waxu Bébé Saloum mu jëlee fukki waxu Bébé Saloum benn waxu Modou Lo wala benn waxu Ama Baldé wala Balla Gaye wala mooy defar. waaw mais nag waxu Bébé Saloum am na njëriñ de. ndax bu waxee dem si heure bii comme vidéo bi duggee yéen ñëpp si ngeen ñu mel. ñoo ko demoon waaw ñu koy sant bu baax. ñu koy sant bu baax bon ñu ngi ñaan yàlla ñëpp am jàmm rek lamb ñëpp am jàmm ñëpp waaw yàlla ñëpp am jàmm rek yàlla baax. yàlla nga am jàmm. amiin amiin. yàlla ñoom ñoo ma teral am na carte de communication xam ne ragal ndaw si kon. non non man du ma tooñ nit. non tooñoo yaaw non Malick léegi tubaab yi la ñuy jëndee parfum kenn jëndatul France. damaa roy si moom di fecc ak moom tey bu ñaawale wala mu ñàkkal fayda du ma roy si ñoom waaw non non loolu ñoom la concerné man gaa yee ma bëgg ma yenn communication yi mënu ma di ko wax am na gaa yi bu ñu la bëggee gaa yi bu ñu la bëggee bu communication yi ñaaw am na communication yi ñaaw am na ñoo xam nit ñi ñoo ko man daal Ablaye Wade laa Ablaye Wade singili fukki at ak ñaar laa toog demal sama ngor tracé wu ma
réew mi am na changement wasalaam. daaj ji nekk giri leer parfum yam fa génne ñaata parfum la fa génne parfum bu ñu sàcc say parfum da nga war a mën a génne parfum yi nga xam ne wax na ne am na yu ko may am na yu may soxnaam na génne yooyu compté ko teg daal ne bi ma ko mayee lii ba pare mu jënd lii la sàcc ci man wala mu génne ay facture loolu lépp amul soxna si dafa bëgg bës bëgg am tur day jaay moo tax mu xool nit koo xam ne ñëpp sopp nañ ko mu am yar am teggin am diine muy famille Gris Bordeaux ñoom ñëpp noonu la ñu mel Gris ak Maodo ñëpp noonu la ñu mel mu ñëw tuumaal ko tuuma ji nag yamu ci ndax bi mu tuumaalee Gris bi ma waxee ak moom daf ma ne dama koy bàyyi yàlla kii du ma ko période du ma ko def dara yàlla laa koy bàyyi leen comme nag gis naa ne mënul jaar foofu mu jéem a ñëw jaar ci Maodo ku ne xam na ne Maodo nit la koo xam ne xamut ay jàmm rek la xam ak lu baax weeru koor yi alxuraan rek la ñuy firil di ñu ko jàngal ñuy bëgg di kontaan kon ñu ngi ñaanal journaliste yëpp